كما برama salaamaaleykum mbokk yi suivre Kama Barham TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar beneen yoon tey jii ñoo ngi si stade municipal Parcelles ñu war fee am xadara bu mag jëmee ko ci li nga xam ne moom mooy xadara bi ci li nga xam ne moom mooy teewaayu Mawlana Cheikh Ibrahima te suñu nee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom mooy deretam dafiy teew muy Cheikh Mahi Ibrahima Niass di al khalifa war a bàyyeekoo ba Medina Baye ak li nga xam ne moom mooy délégation am daal di ñëw teew fii ci li nga xam ne nag moom mooy Parcelles pour may li nga xam ne moom mooy taalibe yi doole kon du ma ko defee woon ci année bi passé waaye nag ñu ngi fi ànd ak li nga xam ne moom mooy suñu mbokk bu tedd suñu mbokk bu liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ku dugg si réseaux sociaux yi ni nga ko gis muy Mahira di am na yéen tamit ay événement yu bëri moom lañ koy jox ndax lan ndax parce que lu muy wax dafa dëggu de lu muy wax tamit su waxee day yëg da nga koy yëg ci li nga xam ne moom mooy soxol moo tax tey jii ñu ñëw ne ko sëriñ moom foo jaar tey jii ñu am ak yow benn entretien boo xam ni pour nga wax ñu yow nooy waajalee li nga xam ne moom mooy programme bi ak tamit sa réseau yeeg sa yooyu noonu naka ngay xiirtalee taalibe yi pour ñu mën a ñëw ci li nga xam mooy programme benn bi mooy li nga njëkk a wax mere naa la ci lool nan ngay waajee kuy waaj pare woo mere naa ci lool li nga ma wax yaa ngi waaj ñu ngi jégal waaw instant bi moom kuy waaj pare woo ñun pare nañ ndax bañ yégee ne Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass day ñëw Dakar jour boobu la ñu pare ndax ñun li may wax taalibe Baye Niass yëpp benn kaddu la ñu am Cheikh Mahi bu nee wow na ñu ne ko kong bu nee ñuul na ñu ne ko kukk bu nee weex na ñu ne ko tàll ñun ay ndigalam la ñuy wëy ci ay waam la ñuy dox kon kooku tey bu jugee fu mel ni Kaolack jugee fu mel ni dëkk bu sell muy Medina Baye na dama war a ñëw gane si ñi nga xam ne mooy waa Dakar bu ma waxee sax Dakar mais damay wax waa taalibe Cheikh Ibrahima Niass yëpp kon ñun ñoo ngi waajal bés bi ak fugg ñu ngi waajal bés bi ak dal waaye ñu ngi waajal bés bi ak ëtëb ndax ku em ni Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass war a ñëw Dakar fii ci stade bi fii rek loolu mbégte la kon loolu maa ngi ciy waxaat taalibe Cheikh Ibrahima Niass yi radiyallahu anhu de tout bord képp kuy muqaddam ñu xam ne bés boobu benn muqaddam moo am muy Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass ne muqaddam yëpp wax seen taalibe yi ñu sangu ba set sol seen yëre yu weex tàll ñu jubali ji si fii si stade bi li may wax ñun taalibe Cheikh Ibrahima Niass nous ne sommes pas une minorité au niveau du Sénégal mais nous sommes une majorité au niveau du Sénégal loolu nan lañ koy mën a wanee nag mooy genre bés yu tedd yi nii ñu wan waa Sénégal na leen gis da ngeen di dégg taalibe Baye ñi naan ñaseen yi waaye wallaahi kenn ëpp leen ci biir Sénégal rawatina fi nga xam ne tey maanaam mooy ci biir Dakar donc sous ce rapport tous les talibés de Mawlana Cheikh Ibrahima Niass doivent venir en masse pour qu'on puisse embellir le stade de Parcelles Assainies parce que tey jii Parcelles stade bi bu feesee xam naa ne lii benn bëreetu muqaddam rek benn bëreetu muqaddam kese mën na feesal fii nii kon tey jii képp koo xam ne tey jii taaliba Cheikh Ibrahima Niass nga rek yow c'est un fardeau pour toi c'est une vocation pour toi tey nga ñëw ci li nga xam ne tey jii maanaam mooy fii si stade bu Parcelles Assainies parce que bu feesee image yi génn dinañ xam ne ndakate taalibe Baye Niass yi de ndakate ñoom duñ nekkul ñu ndaw ci biir réew mi te ñun ñëpp xam nañ ni taaliba Cheikh Ibrahima Niass yi ay borom xam-xam lañ waaye xam nañ leen si ñi nga xam ne tey mooy ñu dëggu leen kon maa ngi waxaat taalibe Cheikh Ibrahima Niass yëpp ne leen comme ni ma koy waxee képp ku ñëwul complice nga parce que bés bu toll nii Cheikh Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass di war a ñëw Dakar ngay toog naan na c'est-à-dire nangam ak nangam c'est-à-dire loolu man gëmuma ko kon ki nga xam ne tey moo représenté Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu buy ñëw Dakar foo mën a nekk muy nga commencé ci entrée Dakar muy Sébikotane Diamniadio Bargny Rufisque Mbao Zac Mbao Diamaguène Fass Mbao fépp foo xam ne tey taalibe Cheikh Ibrahima yaa ngi ci biir Dakar rek la dans la région de Dakar fàtte wuñu sax waa Thiès waa Mbour na ñëpp génn ànd ak seen i taalibe ñu ñëw dooleel ki nga xam ne tey jii maanaam mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass parce que la ma naan heure bu Papa Mahi wootee répondre est une nécessité. macha allah kon heure bu Papa Mahi wootee kenn dootul li nga xam ne moom mooy tardé moom la wax nee na répondre dafa war a doon loo xam ne nekkul lu ñuy wax sax waaye lu ñu war a teew la bu war a bokk waaye sëñ bi gis nañ da nga nekk si ay réseaux sociaux di wax ni yow tam looy woo sa mbokk ñu nekk xam ñoo nekk si réseaux sociaux yi da bokk tey jii nii yow da nga gën a ràññee ko ci ñoom ak ñu bëri ñuy def ni kon yow tax na ngeen xiirtal ay centaine de taalibe Baye ñu mën a ñëw jël tarbiya wala jokk ci Mawlana Cheikh Ibrahima dara wala ko rek lu dul li nga xam ne moom mooy seen kàddu lan ngay woo tamit mooy séréel yi nga xam ne ñoom ñoo nekk communication yi nga xam ñoom ñoo nekk si réseaux sociaux yi lan nga leen di ñaax pour ñoom ñu def seen mission. waaw li may gën a wax rek gis nga Papa Mahi al khalifa dafa mos a am lu mu wax mu ne ñun taalibe Cheikh Ibrahima yi dañoo des gannaaw ci wàllu communication
te dañoo nekk ci monde boo xam dañuy wax monde intique la nouvelle technologie de l'information et de la communication loolu nag mooy les réseaux sociaux tey dañu am génération boo xam dama naan génération tête baissée la maanaam nit ñi seetaatuñu télé waaye lépp lu ñu am rek ñu ngi seetaan ñu ngi koy xoole ci li nga xam mooy seen smartphone yi maanaam mooy seen téléphone yi ñu ngi koy sëgg di ko am kon donc tey ñun en tant que des jeunes yoo xam ne tey ji bëgg nañ na faydu bi gën a dem kanam moo tax ñu engagé wu lépp lu faydu bi bëgg am rek faydu bi woote rek ñu jëm ci mettre la main mise pour mën a jàllale loolu kon di waxaat jeunes yi képp koo xam ne jeune nga te xam nga ne yow mi mën nga apporter dara ci réseaux sociaux yi ñi nga xam ne tey ji maanaam mooy faydu bi jéemal ci imprégné wu ci là-dessus parce que tey jii ni bëgg nañ nit ki foo défilé rek di jot li nga xam ne tey ji maanaam mooy info faydu bi wala yenn yoo xam ne tey ji mbiru faydu bi la kon di waxaat gars yi na ñëpp ñëw ñu jël affaire yi tas ko en masse jël affaire yi wan ko àdduna wan ko Sénégal ñëpp ñu xam ne ci monde boobu lañ nekk monde réseaux sociaux lañ nekk monde TikTok lañ nekk monde Facebook lañ nekk monde Snapchat foofu lañ nekk loolu nag pour ñu xamee ne foofu lañ nekk mooy dañoo war a ñëpp ñëw mettre la main sur le pat bu ko defee ne ñu mën a dawal li nga xam ne maanaam mooy suñu information di waxaat ne du Makhira dong ku nekk tous fi nga nekk yaa ngi fay wane am na ñoom Jazz ñoom Mariama Boss ñoom Taaru Barham yéen ñoom Fall Barham ñoom ñëpp a ngi ci biir réseaux sociaux yi pour lan tey jii di lan wane waxaat gars yi pour ñu gën a bëgg Cheikh Ibrahima Niass waaye jaaree ko foofu parce que nit ñi am na ñu bëri tey jii seen mbëggeel gi dafa xawoon a laaxa tuuti waaye dinañ seetaan benn vidéo Makhira rek na bëreet dem tey jii dafa am benn image benn anecdote bu may laajtali benn waaye nee na ma Makhira man ci coulage bi Guinée Bissau laa nu jógee ndax tax ma doon jóge Guinée Bissau kon tey ji loolu seen source de motivation tey nit woo na ma ne Makhira yaa tax ma jël tarbiya Makhira yaa tax sama mbëggeel gi ma amoon instant bi commencé yokk kon loolu du waay man waaye Baye Niass moo jaarale foofu mbir mi kon di waxat gars yi nañ gën a nekk nuñ xeeb vidéo yi lu mu tuuti barke Cheikh Ibrahima Niass mi ngi jëriñ benn jaam yàlla bu sori foo xam ne tey yow xamoo ko kon gars yi yéen tamit li ngeen def nii luy jëmal faydu la parce que lii mooy doxal faydu instant bi ci monde ay télévision monde TikTok monde parce que lii bu ngeen pare da ngeen koy dagg ñu dugalaat TikTok Sénégal yëpp mën ko gis donc lii la faydu bi gën a soxla communication bi di gën a jàll communication bi nag lii da cee bokk encore une fois yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla nay dem bay nekk ay site mën na nekk parce que quand buñ ko gëmee rek nañ xam ne mën na nekk parce que lu tour bi kaana barham rek nga xam ne lii daal yàlla gën a taxaw ci barke Cheikh Ibrahima Niass barke Mawlana Cheikh Ibrahima. Sëriñ ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di wax ne kii mooy Makhira Baye saa su nekk di xittal li nga xam ne moom mooy taalibe yi pour ñu gën a yokk seen cofeel ci Mawlana Cheikh Ibrahima te tamit ni mu ko waxee dëgg la jamono ji réseaux sociaux dafa nekk loo xam ne lu garaaw la tey ji ñun suñ si jéem profité wul am benn domaine boo xam ni accaparé nañ ko rek leneen ñoo koy accaparé de loo xam ne loolu nekkul yàlla loolu itam taalib Baye yëpp di taat waaye moom saa yoo duggee si biom wala nga romb vidéo am rek moom lu dul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wala lu dul mu woote Mawlana Cheikh Ibrahima di ko wax kon ñu ngi lay gërëm baax a baax di rafetlu sa liggéey yal na yàlla jëm kanam moom moo waral tamit Kama Baram tey ji TV ba mu fi ñëwee tey xaaru ko xaw parce que ñun dañoo gëm ni ñun dañoo gëm ni ñoo